maam tey di alxames noonu ko waxee 27 ci mois de juillet 2023 imaam yi njëkk a baaxee mbokk yi bi ci jiitu mooy kaaraange kër. imaam xam nga ne kaaraange li ci war a jiitu mooy kër. imaam kaaraange kër bi ñuy joxe tey bi ci jiitu mooy képp koo xam ne da ngaa bind juróom-ñaari ayatul kursi boo xam ne da nga koo rappet la ak tabar yada abi lahab mooy ayat kursi ayat kursi boo bind xam nga ayat kursi benn aaya waaye boo bindee ayat kursi bind ayat kursi bind tabat ba mat 7 fois léegi na imam nga wut faaruk mbaam aka yomb génn ci àll bi rek jëm njaari mbaam yi de yaa ngi foofu gis nga foofu imam ba tey naa ci joxe bala ma ko fàtte gis nga ku am góom boo xam ne mënut a wér góom robaale boo xam ne mënut a wér boo amee weewu mbaam mi nga lakk ko ba mu def doom nga ko cee suy day wér ba maasolo ba dootoo xam ne fii fi góom ñëw kon jël faaru mbaam googu bu ko defee fop yi nga bind juróom-ñaari ayat kursi ak juróom-ñaari tabar ya daay nga takk ko ba mu dëgër gas kër ba mu xóot nga suul ko fa imam loolu kaaraange kër gu matale la goo xam si ne kër goo ko def du dellu ginnaaw rab du fa dugg saytaan du fa dugg kër ga day gën a yokk naka noonu bokk na ci kaaraange kër imam boo bindee ayatu kursi juróom-ñaari yoon wut ab xaal nga opéré xaal bi fop mbind mi lem ko dugal ci biir xaal bi gas sa kër ba mu xóot nga suul ko fa imam loolu it kaaraange la waaye bu dee place boo ko def na moom mooy bayre bi gën a gaaw ci mbooleem bayre yi te bu dee kër du lakk bu dee place du lakk imam li ñuy def naa marché ba lakk na place lakk na ku bañ sa place lakk jëlal juróom-ñaari ayat kursi yoo bind wut ab xaal opéré ko def ko ci suul ko sa place bi moom du lakk place yi ko doon wër bu doon lakk bay def doom suñu borom dana ko aar ba moom du lakk imam képp koo xam ne si ne ba tey dangaa bind ayat kursi laxat jaakum fàllaxi ak naasi lu ci ne juróom-ñaari yoon wala lu ci ne juróomi yoon wut juróomi dunqatan fooy bu ci nekk nga laxas ci benn dunq imam def ko sa kër insha allahu taala kër ga rab du fa dugg saytaani du fa dugg du lakk te it kër la goo xam ne si ne suñu borom dana ko aar imam ku bëgg alal waaw ku bëgg suñu borom ubbi ay wërsëgam mu bari lool alal imam ubbeeku yi gii nii ubbeeku gu yéeme la imam jëla sa big fëtër ak sa fooy waaw baax na waaw bàyyi mooy imam da ngay bind basmala 33 fois waaw bind sooratu sarxi muy alam nasrah lak sadrak waaw 33 waaw sooratu duha 33 duha aha suyena linaas 33 waaw sooratu nasr 33 waaw isa jaa nasrullahi nga bind ko fanweer ak ñett laa ilaha illa anta subhana inni kuntu mina zalimin 7 fois la ilaha illa anta subhana inni kuntu mina zalimin mooy gi nga doon joxe ci Yunus 7 fois waaw imaam nga boole ko ak juróom-ñaari parfum yu bokkul xeet mel ni misk safaran bisla juróom-ñaari parfum yu bokkul nga sangoo ko 7 jours imaam suñu borom dana la jox ci ndeyjoor ci càmmoñ ci ginnaaw ci kaw ci suuf ba ñi la xamut dañuy jàpp ne dangay njabar wala dangay def ay fitis ndax alal ju bari wallahi lancim imam benn siru waaqe ay nii ma joxe wala ma téye bu yéeme bu doy waar boobu imam bii nii siru waaqe bi ci guddik ajuma waxtu nawet ndoxum taw guddik ajuma alxames ci guddi muy taw imam dékkal ndox ma taataanal am ca ndox ma bindal benn waaqe wut meewam xar boole ko ak moom sangoo ko imam 7 jours imam wallahi lancim da nga téye ci alal loo xam ne at ma da nga ci am ci alal loo xam ne si ne maanaam ñi la xamul dëgg dañuy jàpp ne da ngay jaay yamba ba da ngay jaay ba da ngay jaay doro ndoxam taw gudd alxames imam meeme ci kon loolu rek lay wër su ma demee bind waaqe bero ko meewam xar sangoo ko 7 fois imam ku la yore bon nga bëgg mu fay la jàngal la xalqa samaawaati wal ard waaw bu ko yore am na boo xam ne nag même bu ko yorul dana ko wuti jox la waaye boobu duma ko joxe bu baaxul boobu looy def la def ko ci doom ba tàng suul ko même bu ko amul dana ko wuti ñëw jox la waaye boobu ëpp na joxe imam ku bëgg kaaraange gu yéeme goo xam ne seeni kenn du la mënal dara imam bindal lii ma la bëgg a wax waaye na ba tey buy taw bis bu mu doon baax na waaye na nekk li tàmbalee
bëccëg waxtu tisbaar ba diggante tisbaar ak takkusaan muy taw foofu nga fexe ba am ci ndox ma ba pare nga bind juróom-ñaari tabari ya daal juróom-ñaari fàllaxi juróom-ñaari naasi imam nga sangoo ko ku la liggéey dem bàq ku la liggéey faatu waaw ma dem te ñëw imam koo xam ne si ne buy nelaw guddi dafay gént di tiit gént yi ñàng moo xam rab la wala jinne wala saytaane nga xam ne si ne day sonn lool am na sax ñu yeewu ci nelaw di jooy imam loolu képp kum dal bindal baatu satatan mi ci sóoratu jinne waaw satatan mi ci sóoratu jinne siin si wow siin si tooy li naan taaki doora ñaari taaki doora yu tegaloo satata mi ci sóoratu jinne juróom-ñaari nga ko bind waaye boo bindee ba ko juróom-ñaareel taagu njëkk gi ngay ubbi def ci sa tur ak sa tur waajuru jigéen taag ga ca topp xam nga satatan taag ga ca topp nga mujj ga nga bind sa tur ak sa turu waajuru góor imam nga wut reenum mbante ak reenum mbër boof ak reenum caxat imam du lu ñu takk nag fi ngay njeganaayoo fi nga koy teg wala sax nga tepp sa njeganaay nga def ko di ko njeganaayoo imam loolu ku ko def maanaam donte jinne la wala ay rab moo ànd ak yow wala saytaane wala lu mën a doon loo xam ne si ne moo lay tiital ci ay nelaw ngay fër-fëri am na sax ñu yeewu dof imam lii boo ko defee insha allahu taala mu taxale ko moom su ma tee 40 jours nag mu teppi njeganaay la jël loola suul ko ci kër ga imam koo xam ne estomac day wér pelek wallahi la xasim lii ma la wax ni ku ko def sa estomac day wér gis nga alxuraan maa faral naa fi kitaab min shay alxuraan bàyyiwut dara imam waaw estomac lii moo koy faj imam ten ci wut xaalis xam nga joxewoon naa ci nefaroo nag wa wala ma may ko nit ñi rek buñ pare ñu am beneen bu wut xaalis imam ku amee estomac wutal ndawal goo xam ne si nag ndawalu loole bisu alxames lañ ko rendi dama nit ñi diglu baax a baax maanaam ndawalu gàtt goo xam ne alxames lañ ko rendi masalan xarum rey bisu alxames wala bëy wun rey bisu alxames wala nag wun rey bisu alxames wala giléem gun rey bisu alxames na nekk borom ñeenti tànk loo xam ne lii bisub alxames lañ ko rey ndawal ga loo ci am lu mu toll baax na ndax du looy lekk jëlal ndawal ga dem ba ci garabu poftan imam jàngal faatixa ba mu jeex tàkk nga gas poftan gi boo gasee ba gis reen bi jàngaatal faatixa ba mu jeex imam nga dagg reen ba jël ndawal googee teg ko fa reen ba nekkoon jëlal reen bi ñëw xoos ko ba mu set wicc imam nga weer ko boobu nga dëbb ko def ko sunguf ñetti fan nga ci naan yu tegaloo toogaal yeneen ñaari fan waaye imam boo ci naanee tey ñetti fan yu tegaloo ci fajar gi bala ngaa lekk dara imam li nekkoon ci sa biir ci xeetu feebar ak wér di léppay ànd maase nga wàcc ko mu génn ba ci tey ji ku lekkoon lekk gu bon goo xam ne si ne sëriñ bu mu dem mënu koo faj wala médecin yu dem wala hôpital bu mu dem ñu ne kii kenn mënu koo faj gis ñu feebaram billahi wallahi bu ko defee mu wér boo ko defee tey ji boo ci naanee ñetti fan toogal yeneen ñaari fan doog a naanaat toogaatal benn fan doog a naan sànni tuural biteel ba da ngay wér estomac da ngay wér da ngay tàqali ko ak moom même tey jii ñiy lekk gu bon seen biir di neew yi di foo daan jëm kaw am na ñoo xam ne si ne moo leen yóbbu baaxee moo leen rey imam bu ko defee insha allahu taala day daal di dañ ba set wecc moom imam imam koo xam ne dafa feebar boo xam si ne ñëpp nee nan lii mënut a wér waxuma feebar mën a wér boo xam si ne ñëpp nee nan lii mënut a wér imam demal ci alquran ayuba wa ayuba isnaada rabbahu surtout anbiya la nekk mooy ay 82 aay bi boo ko bindalee juróom-ñaari yoon nit ki feebar bu mën a feebar ci àddina la wax ba ñëpp na munta wér médecin yi ne lii munta wér sëriñ yi faje ko sunguf na lii munta wér boo ko bindalee li suñu borom wéral ko mooy la yanqu ba feebaram amoon ak moom fukki at ak juróom xam fukki at ak juróom-ñett demoon ba aw yaramam di saxe nit ñi di ko daw di ko génnee di ko beddi suñu borom ci lii la ko saafara da ngay bind aaya boobu wa ayuba isnaada rabbahu anni masaniya dur wa anta arhamur rahimin bind ko juróom-ñaari yoon imam jox ko mu sango wallahi laasim tawase day wér balaa faatu dana wér dana ñokk jub jërëjëf Serigne Saliou Lo macha allah ci ñaan yooyu di fàttali mbokk yi ne léeg-léeg ñu koy